patriote yi laa ma ñu saalum la ku àndul ak le PM président Ousmane Sonko teggil sa bët ci mairie Sénégal yi surtout bu wàkk nguna gi ma dëkk ku àndul ak le PM président Ousmane Sonko tegg ci sa bët parce que ñoo koy joxe te ñun président Ousmane Sonko lañ àndal mairie Saalum yëpp président Ousmane Sonko lañ koy jox xanaa mairie bu Kaolack te ka fa nekk moo ñu doy bokk vision président Ousmane Sonko muy président Serigne Mboup ci xalaat ci jikko ci jom ci engagement ci patriotisme lépp moo ko bokk ak le PM président Ousmane Sonko moo tax mairie boobu laa xam ne duñ ko yëkkati teg ko ci loxoy Pastef boobu dinañ ko yëkkati teg ko ci loxoy président Ousmane président Serigne Mboup mu continuer liggéey ba mu fay def ndax am na solo loolu la président Ousmane Sonko bëgg waaye bu dul mairie boobu muy wàkk nguunaa muy Kër Madiabel ak fu mu mën a doon ci biir Saalum mairie yëpp ci loxoy Pastef la ñu koy teg ku àndul ak Pastef ñun ànduñu ak yow ku ànd ak Diomaye Kenyatta ànduñu ak yow faalewuñu la teguñu la fen te yéen ñëpp doon sàkkitoo président Ousmane Sonko te ànd ak Diomaye Kenyatta maa ngi seen kaw xaar leen ma xam naa leen bu baax benn par benn dinaa dindi seen masque yëpp ne fàng dajji wan leen askan wi ne jubu leen bëggu leen a liggéey du leen ay patriote seen bopp leen ñor alalu réew mi ngeen bëgg a dundee yéen ñi ànd ak Diomaye président yéen ñi ànd ak Diomaye Bassirou Diomaye Faye yéen ñi ànd ak moom yéen ñëpp dinaa leen démasqué waaw kenn par kenn ñun Pastef lañ àndal président Ousmane Sonko lañ gëm programme am lañ gëm duñu ànd ak workat duñu ànd ak jaam duñu ànd ak ku baaxul duñu ànd ak ku bëggu réew mi duñu ànd ak ku tekkiwul dara ñun ànduñoo kooku président Ousmane Sonko la ñuy àndal moom seule personne